na góor dem gi day métti si ñun trop booy góor gi dem si ba man dama man nag xam nga lan moo ma gënoon a xibloo dañu wër refan dafa rëy trop non dem weer nañu waay ay fudaay ay man dama kan ci yëpp xam man pour man refan tollu ni man dama tase benn kii mu ne ma fudaay fii xaw fudaay ay xam nga njëjoom njëjoom la waaw ay fii ñu nekk nii njëjoom nag fii kër la mën a yaay nii mooy njëjoom fii njëjoom mooy njëjoom waaw man xamoon loolu lépp mais booy nag suñu dóori dem ya gis nga waa ji ma ko télé dama ko nar na basket yow may nu suñu jàmm yow ragal nga na ngeen def waaw alors booy da ngay def ndànk lan la yow yow léegi da nga commencé mag commencé kii sax xoolal dañu ko war di santage di des si koor gi yëpp dama ngeen di caat biscuit yow loolu dañ ko fee fateegul te li seen yoon kii suñu yoon ngay wax yow xamoo sax dañ lay boole pareeguñ laa boole de pareeguloo ak yow de xam nga ne dem ni mu demoon la lu mu may boole dafa bëgg la gën si koor gi rek loolu moo tax sama papa na ngeen ko bàyyi de xale ko dem bi ko mbakkee waa ñëw rek yéenu ko waa far rëy xaw ma galaas gi muy naan moo bëri xam nga ñi galaas sama papa du seen morom yéen mu naan ndox mo dafa maroon kese xam naa man jotuma koo gaañ da ngaa ñëw rek yéen wax ngeen ba pare yéen seen nijaay nga xam ne seen nijaay benn tubéy lay sol ba mu fi ñëwee léegi amul yéen moom célibataire la na ko sama moom am na droit papa célibataire benn tubéy la fi indi seen doori dem yi nag caat na te li na ma ko de xanaa non booy xoolal booy bul dépassé de déedéet bëgg a dépassé de ñun dóoruñu ñun ñoo dóoraat damay woo ñëw waa doy na sax doy na wala mu woo ñëw bi ay agresseur ami nga naan ay agresseur amu fi yéen na ngeen dëkk waa ji dama ko tël basket ko yow waay xam nga basket dama ko basket yow est-ce que boo dee ma woole laaj ma kii ma woole jarul woo waaye laaj ma kii tegal na la yow affaire bi ma woole jarul woo laaj ko kii waa laaj dem leen ngeen dox te ngeen bàyyi ma fii ba bu leen oode jóg leen wala mu woo ñu jóg leen yaa mel na ñuy si waay man suñu jàmm bu ndogu jotee na ngeen ndogu réem daa commencé di yow xam nañ ni ñuy def ak yow kii dem dañ koy boole sax ñëw mu kontaan noppi wala ma woowaat ñii rek yow nañ la boole biscuit bi leeral ñoo biscuit bi leeral waa jóg leen te sa bopp bi ni ko waat fi ko war a nu nekk ñun ngay mel ni aj jinax nii suñu jàmm ñu ngeen di def rek foofu bëgg a dee non soof quoi xaaral xool bu bi de xam naa ne koor gee tax kenn nekku fi koor gi ni méttee tey daa koor gi bu méttee vocal yi dañuy absenté spécial waaw boobu waa gars yi ngeen si leen koor Salvi sama tantang noonu neef yëpp nee naa la yaasa bi nga yaasa dem amul fen sama tante ñu nga sa xar ya dem nañ sa xar ya dem nañ si boo bëgg a sànni waa Maguette yaa ngi woon rek looy wax nii maa ngi métti ak tàngaay boole ko man si bi kay métti na xaaral ma jël siis bi te noonu la ragalee koor nag moom weeru koor ni naa doon waar ak ñaari ganam yii borom ma fii sànq waaye gis nga xale yooyu li ñuy def si kër gi te yàgguñu fi man de moom waaru naa si ñaar ñi xam nga ñuy defal ñoom naa di leen seetaan nii rek ba këram ñuy ñibbi te Thiat moom dafa réew ba dof moom du dégg lu ma ko wax déggul dara lu ko neex lay wax Thiat baax na si ñoom man Thiat laa ndax ñii moom jéppi naa leen dafa ñoo war a ñibbi waaw Maguette tey loo préparé sax togg ndogu tey sama nijaay jox ma lu 2000 maa fi rek laa koy toggal maa ngi koy baax na nag man de moom mais laa gerte gi moom yaa ma gën a xam bu digg am na ñu mu dul arrangé de en tout cas man li ma am rek laay toog loolu la joxe ba fi andi ay ganam maa fi lay toog kon booy defal lool bu nekkee noonu nga ko mënee daal baax na maa doy waar de façon daal dëkk bi dafa naqari nañu lekk rek biir yi fees moo gën dëgg bi laa mun dara loo jëndee seen ba mu jeex lu ngeen di def lii ñu dañuy tànn ceeb xanaa si tànn bu paree jox la nga dem toog ndogu kan ay toog ndogu yow man man kay juum ma yow laa laa buy toog ndogu
léegi yow doo jigéen ba doo toog toog ah bu ma nekkee jigéen nag man dama ne xale mënu maa toog yow tamit xale ba kañ caat xale boo xamante ni mag bu wax mu dugg la génn naan xale kay amatu fi instant bi kër xale yi mag dangaa war a jàng ndax di nga sëy boo sëyee moom li muy def xanaa ñaan ko yàlla su ko daal tey moom yaay toog ndogu mu neex la mu naqari la moom di ko toog waajumaa toog nag man sax loolu dama ko wax dem kenn di toj na de lu ko teg Penda lu mu defati pendaatu ngay laaj li mu def lu xew gaawelu kon yëgu ngeen ko déedéet dañoo ngi toog xam nga ne dugguñu génnuñ ci kër gi rek lañ toog xamuñu lu mu def naa bàyyi mu seet bàyyi mu seet laaj leen ko seen jëkkër déggoo dara man mi kay maa ko soo wéyee man de bu ñëwee dinaa ko lijjante moom man de balaa muy def moom na ma wax lan la def maa ngi dem sax man sama xol bi sax neexatul man doo toog man balaa may toog damaa xam li xew kon doo ñëwee anima man maa ngi toog kenn nekk fi tey mais kenn nekk fi ay ñoom Père Ndaatu yi rek laa fi gis ñu ngi nangal nii ay ñoom Père Ndaatu ak kan Malaajo Xidma Boucar G ay ñoom Thiès Père Ndaatu moo gën a bëgg WhatsApp kii. waaye looy wax ni Seydou. damaa mel kay dama laa mere kay. ma rek nga yaa mel ne nga naan Père Ndaatu WhatsApp de waaye koo jàpp na la Kóor lan Père Ndaatu fu ma amee WhatsApp damaa juum. ah kon xam naa da ngaa juum kay. ñëppay juum nag ah. waaw da ngaa juum kay dégg la da ngaa juum. léegi lan la woon. ah du dara amut droit ñoo toog sa wet. dañoo woor léegi. waaw bu nu wooree nag. yow wooroo. man wóoruma de. lu tax. dara damaa wóorut rek ah dem yaa ayoon tey man la. dem xanaa duggoon de man. mu dem daal yow la woon daal xam ma doog naa xam ma doog ma yow la woon. na fi yem tey dégg nga ko. luy def yéen. tey bul na fi yem tey laa la wax. kon baax na. sama papa man la jox si koor gi da ngay dox dox maa la nar a rey ba nga rey. kan ngay rey xanaa tu yow yaa dogoon dem. sa yoon. sama yoon foog la si ma. yow dogoo bu ma doogee nag waaye mag mu toll ni yow dog ba pare boobu mun a alu sama yoon man li jontiw ma lool de. na jeex. bu jeexu si yow du jeex si man. doo dégg man sa mag la da ngaa réew man du ma sa morom sa mag laa. noppi réewal de ceebu jën la. noppi na fay yem. kon ñaar fi yem la si yow du jeex. demal boole ma. di woor de waa Dieng ya ça va yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm yow de pourtant li nga waxoon def nga ko gis nga newoon naa dinaa la seet si xam naa da nga am woon jot rek loolu la xam nga nag noonu maa ngi door a kom mais tey sensé nga de nu ma sensé no na nga solo dem ak tey bokkul ah du ju ko jamono la nag yow tamit loolu ngay xam xam naa ne yemul ci lii ci yére yi rek la yem mais si biir mooy loolu de baal waaw bay tooy waay yow li may wax xam nga ko ah xam naa xamante nañu bu baax loolu ngay wax mais temps yi nooy dundee booy séeréer nag ah booy séeréer da xam naa ne temps yi maa ngi koy teglu mais ak whatsapp bi rek ni mu ko may dara yow mi lu yomb yow kon yaa ngi si dara temps yi bañ a kaa nekk si dara maa booy séeréer rek du yomb loolu la gis nga jigéen day pare bañ a kaa pare ma di ma xoolee parew ma yow tamit yow pare naa la man daa booy séeréer maa ngi koy teglu métti ci whatsapp bi moo tax temps yi gis naa ni mu mel gis nga ko nii maak moom la nii si whatsapp bi gis nga maak booy séeréer rek man daal bëgg naa lii gis nga lii bul ko may nag benn xale di ko laal benn xale ma rek yow rek duma ko bàyyee kenn gëm naa la booy séeréer sama yëf la xam nga sama tipo la fii laa ko def ay yow déggal ma lii bëgg naa lii nag maak booy séeréer subhanallah inni kuntu mina salimin la ilaha illallah ngeen nekk fii booy séeréer andi Thiès gune yu ndaw yu toll ni yéen xam lii li ngeen di wax lépp boobu ñu ngi toog bul wax de ñun la nga wax yow sa doom ji da nga koo yar xaw ma caat xaw ma déglu dégg ma ne aw ma waxuma ay ku fi déglu dégg de lii ngeen di wax du waxi gune ku déglu dégg lii moo tax kay duñ leen di yee suba teel gi seen xol yi ne fii ñu ci whatsapp bi rek guddi bu ay 4 heures du matin ñu ne ci whatsapp bi di wax rek ma ne na sa xel daal lii tey la fi am te tey la fi génn lan leen miti ani sa téléphone xam nga lan leen miti couvre-feu bi ku lu bàyyi nga xam nga ko wax noonu couvre-feu bi yow du ma moo tax moo doon dem seen baraan seen far yi yow kii ngay àndal bu soobee la dootoo àndat ak moom kii
xam naa lu bari moo la si dugal. ah ma kii de pic ak pelle la mooy wax. yow mi dëgg la may ma wax leen ñaari baat yéen WhatsApp bi tijji woon ko ngir lii WhatsApp bi dañ koo tijji ngir xamante ak di ci lijjanti côté yoo xamante ne nii ñi ne ci kaw ga mën noo nekk fii yéen ngeen nekk fii jàppe WhatsApp bi mbaraan kese ak wóoru koor xanaa noppi lak say lex yow xanaa booy mbaraan boo weeru koor nga yow papa pare nga yow de am na lu lay jooy feerang lay jooy nag xale bi réew na de xas na moom nag ngay def ak sa tubéy ju furaas maay dem ak sa ñaari paa yi ñuy def ak seen cëkk ak seen njoolaay xam naa dinañ gisewaat boo baax na waru nga ma wax ne mën naa xas de toppal fii ci biir ku ne yaa ko fi indi aja ka ceeg njoola gën a bon ceet nag day gaaw a des laa yow teg sayu furaas yi wax ma loolu ba nga xamee loolu sa soxna si nga war na ko jox mu passé ko mais toogal ñu wax tuuti ñaari fii la ki doon xas fii la toog di kay sa xam kuy waajuram mais mën naa xas tey moom doo ko gisee xam nga man li ma jaaxal ci WhatsApp bi ñoom dañoo yàq noonu réew mi ñun seen bàyyi bu ñu tëddee dina lew ndekete ñoom guddi ñu ngi ci WhatsApp bi rek WhatsApp bi de leneen leen ci des sëy xam nga fa may waxee sëy yi doo nga ci des de mais leneen lu ñuy def ñu ngi koy def ci WhatsApp bi sama nekkee laa toll dégg munu man damay foog ne day gën laa koy jàppee gën WhatsApp bi la xam li may digal nga nangu téléphone yi yëpp deñ ko soobee la kay tey la fi géej moom tey la fi géej kee nag maa ngi koy gis mu ne mbew mayax muy xase dootu fi dugg kër gi dootu fi doomu WhatsApp moom ni nga ko fi amee moom ah yàlla baax na doomu WhatsApp moom ni nga ko fi amee yow boo jógu ci sa gune yi man moom bu ma amoon doom yu jigéen moom téléphone duñu ko yor moom na sa xel dal kan dugg jigéen ñi ñoo yàq téléphone ñoo yàq réew mi waaw yóbbu ko yàlla baax na koor gi moom wax atama ma